ñu waxtaan waaye dañ koy bàyyi mu ne mbokk yi fo kii bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mamadou ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziaraat encore une fois ñoo ngi Tiwaawoon ci dëkk bu sell bi ñu dëkk Seydil Hadji Malick ñu ñëw fi pour gàmm na ko koo xam ne yonent bi moo ko moom waaye wolof day wax naan tàgge boo gis am na jàppal diw gi nag mooy maam Alaaji Malick moo ñu fi woo di ñu célébrer loo juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jërëjëf Alaaji Mbacke loolu wolof naan ku wal mburu fu dëkk wallaay dëgg kon boo ne gàmmu Alaaji day bokk ala ku yàlla Alaaji Mbacke Massamba de nag tey ñu ci gàmm waaye ku ne gàmm tabarakallahu mu ànd ak yenn yoo xam ne daanaka bokkut ci ndax saa fi màggal passé da nga dégg ay concurrence gàmmu tabarakallahu ñoo ko moom xamuñ ko bii rek nangam nangam dañu bëggoon a xam nag yow dem mooy si xalaat li mel noonu ndax bëri na concurrence lool wax yi ñaaw na tabarakallahu xalaat yi ñaaw na lool ci internet bi yu mel noo ko jàngatee Alaaji Mbacke xam nga lu ma ci naqari Mamadou maanaam bu ko nit yi xuur ndax buy mel ni man doon wax sax di nga xam ni ñii tekkiwuñu dara kon dañu ñoo déglu daan ñu koy wax ñu noonu mais am na ñoo xam dañ leen di woowee ay nit ay kilifa ay nit yi diine nga leen di gis ci plateau télévision yi ñu mel ni Raya Barça te diggante Tidiane ak Murit bu Rayal Barça dëgg la diggante Tidiane Murit mag la ak rak doomu ndiyaay doomu bàjjam ñoo bokk kër gi ab néeg la ñu bokkul rek mais ñoo bokk kër gi kon bu ma la déggee ñi koy wax ñëpp ñu bëri def ñu si réer kon xam ne caméra yi mais 90% dañ leen ci réer bu bari ñoo influence xale yi ñuy wax gis naa ay mag toog ci télévision yi ñu bokk ci côté murit yi ak ñu bokk ci côté tijaan yi di wax loo xam ne nii li ñuy wax dara leeru leen ci dañuy wax pour wut buzz mais li ñuy wax teguwul parce que diggante murit ak tijaan du affaire compétition sa dëgg Seydil Hadji Malick bi mu fi nekkee ak Maam Borom Touba defuñu woon affaire compétition ñooñu Rasulullaah leen représenté woon fii ci Sénégal dañoo représenté woon diine l'islam dañ doon xeexal diine l'islam kon ñooñu defuñu woon affaire compétition lan moo tax ñun ñu nekk seeni taalibe ñun mel ni ñun daal affaire compétition quoi kii naan mel ni yow Barça nga kii naan Real pour quelle raison loolu lay niru ndax maa ngi dégg si jamono bi nga xam ne màggal weesu na dégg naa si benn waay boo xam ne taxawoon ne di wax ne bu gàmmo fekk ñu la sëdd ñu la boo ko yee na ko jël ñu teewoon xam nga mën na bay si xam nga yooyu yëpp saytaane la ay saytaane lañu mën na bañ a wax ndax ay yàlla Mamadou waaw ay saytaane lañu ay fenkat lañu ay jaxasekat lañu ay rambaaj lañu mais gis nga bu fekkee dañaa jël sax diine ji teg ne andi ci diggante Serigne Touba ak Alaaji Malick ay mbokk lañu yoo xam ne tey bu newoon ku nekk na am ak mbokkam Serigne Touba ak Alaaji Malick ñooy am yow da ngay dem wëri say mbokk man ma dem wëri samay mbokk kon ay mbokk la ñuy sës mais maaram mooy seen maam maaram moo jur Balaye sa moo jur Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali moo jur Serigne Touba maaram moo jur Maam Demba Buuna mu jur ki jur Alaaji Malick ay doomi ndi ay doomi bàjjen lañ lan moo ci suñu yoon ñun kon ñi bi ñuy bokk ñu fekk wuñu woo dañ koo fekke te dëgg saytaane moo tax ñuy wax war na si mën a ñii nag taxaw ci télé yi di wax nii Sénégal xàmmee leen waxkat ak borom xam-xam chaque jour ma wax leen ko xàmmee leen dóorkat yi ak waxkat yi ak fenkat yi ak borom xam-xam yi xam nga fan yee passé benn mbirum la ba génn na fi ñu posé ko question si ko du génn wax ñu ne ko réew ma ko ñu koy wax daal nopp day gën wax mais wax na dëgg waaye wax jooju am na polémique li wax ne lu dëgg rek lu grand yi ki ni moo ko wax wala dëgg il a raison réew bu ñëpp dee wax nga noppi day gën parce que ñëpp waruñoo wax ñii dañoo war a féetewoo wax ñii féetewoo déglu ñii féetewoo jàngale ñii féetewoo jàng Rasulullah waxoon na ne sallallahu alayhi wa sallam husnul islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni nee na bokk loo xam ne lépp loo xam ne njëriñ maanaam bàyyi ko moo gën dafa nit ki buy wax am na malayka yu ko bàyyi xel daa yoo xam ne ay yóotu bi kiraaman kaatibiin ya'maluuna bi nekk bi yoo xam ne loo ñu ko bind war na ko bàyyi xel say kat wala tey rek maa ngi lay woon benn vidéo bi sëñ Bass Abdou Khadre ñëwee fii toog ci wetu xalifa général de Tidiane xalifa général de Tidiane lu mu waxoon ñi daan wax ñëpp nañ teg seen gémmiñ dëgg la ñëw bii sëñ Bass ñëw fii ñëw na këram dindi na tuuma ñu ko ganale sax ndax doo fi gan da ngaa ñibbi sa kër Allahu akbar si je me rappelle bien daanaa fàttali ko ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum daana jóge fii ba tey yàgg mu dem Touba damay dem sama kër maam waaw loolu waxoon nga ko fi daaw maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daana toog fii ba yàgg mun damay dem jëli sama sagari njaam est-ce que sëñ Modou Moussa moom moo sëñ Modou Moussa ñu nekk mun damay dem jëli sama sagari njaam ba yàgg sëñ Modou Sa jóge moom sëñ Fallou mu daan toog ba yàgg muy dem di seeti sëñ Fallou damay jëli sama sagari njaam ba ci gane gi mu gane woon sëñ Abdou Khadre est-ce que keroog bu mu demee sëñ Abdou Khadre
da koo liqaamal sëñ Abdou Khadre jiite. Allahu akbar. ñoo bokk l'islam bi de. dal la de. keroog maam Abdoul Aziz bi mu njëkkee seeti sëñ Modou Moussa. bi mu demee ba ñëw gouverneur da koo woo. ni ko dégg naa da ngaa demoon Touba loo fa mujj. maam Abdou ci dëgg ko ni ko na mujj tey ma dem Touba nga may woo di ma laaj loo fa mujj. ndax tubaab ba dëkk France di Pôle. bu ñëwoon fii seet si rek dañ la laaj li muy ci yow. dëgg la mu ne ko déedéet. mu ne ko sama mbokku jullit laa seeti woon. Sénégal téye leen. bàyyi leen wax ju bari ji. wax ju bari amul sens. nit buy wax day wax ci xam-xam. diggante murid tijaan benn lañu. te du ñaar alaay bàcc wax ji nag mosin moo bëri bu nekk di wax ñu war a wax ñi war wax ñi xam di wax ñi xamul wax di yoon nag bu dee ba ñëpp di wax te dañu war a wax dañuy faral di wax ne ñuy fexe ba xam-xam jiitu jëf ñi ñuy def xam jiitu wax gis nga ñuy dëkk micro yi nag ñi dëkk micro yi moom waaw yéen journalistes yi wala boog yéen communicateurs yi wala ñun foog ñu blâmer suñu bopp parce que nag lu jiin njaaga ñooy njaag dañuy fekk nit ku tekkiwul dara suba ngoon ñëw lu benn 3 morceaux foo jasneer yooyu toog ci plateau kaalaw di fen rek ñu ni borom xam-xam bàyyi alaaj ba est-ce que nag moo ko c'est dangereux moo ko bii xëy na moo tax gars yi jël yooyu mais nag boo fee bii da yàq diine ji ndax day indi benn en boo xoolee jamonoy màggal gi bi màggal gi passé ba gàmm gi jub si TikTok bi ay xale yu ndaw ngay gis ñuy wax loo xam ne nii ëpp naa sax dégg si dëgg ba ci diggante murit ak tijaan te wallaay bu ñu xamoon Serigne Touba daanañ ko indil nit ci njaareem bu xool ko ba yàgg mu ngi yóbbul leen ma ko teewoon ci Alaaji Maalik Serigne Alaaji Maalik doo nga mën a sol ci moom Serigne Touba jël na nit ba tay yónnee Tiwaawoon jox Alaaji Maalik Alaaji Maalik jàkkal Alaaji Maalik jël na fi ay taranga ba tay yónnee Touba jox Serigne Touba ne yóbbul leen ma ko sama bopp kon ay taranga yow si jël ñu wax ay taranga do xam doog a ñëw di def ay taranga Serigne Touba bi mu demee ci géej gi Alaaji Maalik moo njëkk a bind naqarlu ko dem na sax ba ni bu jaree ñu jël ngànnaay nañ jël ngànnaay jàkkaarloo ko ñaar ñooyu kenn la ñoon moom yëpp ñu duñ ñaar rajo ren jërëjëf wax nga dëgg waaye macha allah war nañu gën a bàyyi wax xel suñuy kàddu war nañu gën a bàyyi xel suñu kër gi ndax wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee léegi wax joo xam ne du amul benn njëriñ te day seetlu saa su nekk rek heure bu màggal passé rek balay mat une semaine kàddu yi dina commencé jëpp parce que da ngay jàpp ne sax ñaari sëriñ fi nekkoon noonu ay noonu wantoon benn noonu ay frère la ñu woon nekkoon nii mbokk si rek comme ñoom yàlla ñu boole leen yàlla boole leen si dërët daana ñun tudd nañ lool si jëmale jàqale te jëm mënu ko nag ñu ko jëmee duñ ko mën kon nag li ñu mën mooy liñ jëm rafetal ndax rafet loolu mënul nekk ak yaa mënul gis nga fii ci Tiwaawan am na ku ñuy wax Cheikh Marou Bëggey Cheikh Marou Bëggey Sëñ Tuubaa ko bàyyi woon fii ci Tiwaawan Marou Bëggey daaw dem nañu këram di def reportage ren li mu xat xëy na moo tax demuñu fa dëgg la Cheikh Marou Bëggey moo doxoon ci diggante Serigne Touba ak taalibe yi Cheikh Marou Ba moo nekkaloon Serigne Touba fii nga xam ne Maam Alaaji Maalik bu soxlaa Serigne Touba gaaw da koy wax Cheikh Marou Ba rek mu dem daa mu gaaw loolu lu gaaw loolu moo waral nekk Cheikh Marou Ba fii ba quartier bi Tiwaawan ñu lëkk kër Cheikh mooy fi mu jógee sax ba ak yow ñaar ñooñu waxuma la sax Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik mais mag ñi fi nekkoon benn kenn la ñu woon ana ndey yi ñu toog ba léegi nag xale yi ndaw bëgg génn wax dafay naqari Mamadou ay bàcc lii lan nga yaakaar mooy solution bi xam naa daa la ñuy jégalu damaa soj mbokk ak yàlla ñi la masa bu baax a baax waaye la nga yaakaar mooy solution ba li mën fii jeex ndax dafa war a jox ay ndaw yi dañu toog ay tur war a toll si jàngi war a jàngi war a xam dina xam seen diina parce que internet bi saa su nekk di war a jëm saaga mag ñi di wax lu neex lu nekk solution bi mooy tarixa yi Sénégal yëpp donte benn lañu waaye tarixa bu ñu nekk am na tur ñi yor communication bi génn benn circulaire boo xam ne nii wax ni képp ku waxati ci tarixa suñu tarixa bii te digaluñ ko ñu yóbbu la ci yoon ku jëlati kat di wax ci tarixa tijaan te tijaan yi sant ñu la ko ñu porté la plainte murid yi noonu laayeen noonu xaadaru leen kon léegi bawal loolu yaa dana yomb waaw nit ñi police rek lañu ragal Maodo nit ñi police dong la ñu ragal koo ci di procureur ngay woo suba fii fépp du fi taxawaalu borom grand bu yi nga gis ci plateau yi billaahi wallaahi dañuy fet da nga ciy gis ku solu mel ni mu tan ni dugg dugaaral kaalawu li muy wax di début à la fin ay tamit wax fen nag ba fen jeex fen yëpp araam waaye feneen wàllu yàlla dafa araam bëgg na bon
bu gën a yées ndax martaba feneen sëñ Tuubaa martaba du baale non mais feneen yàlla wàllu yàlla baaxul martaba du baale nit ki mën na la jéggal mais martaba du la baal déedéet nit yàlla lañ la génn yàlla ba am day yegg fii yegg tey ba yàlla xaritoo leen nga waaye sax ku toog ok tarixa bu dul tarixa tijaan association nga doo tarixa kaalaw rek ba mel ni tam toog solub garaamu gu pour moom kat am na xam-xam pour moom li muy wax noonu bës la tarixa bu dul tarixa tijaan tarixa boobu association la mais nag nee na borom xam-xam borom yoo xam lañ koy woowee daanaka dañuy tooñ na tooñ baaxul mais dafa dof ñirul tooñ baaxul man ñooñu ay def laa leen jàppe man daal nit ki gëmal da nga gëm quoi gëmal da nga gëm dangay nit ki Mamadou Sëñ Tuubaa moo bind mu ni bépp góor yàlla Seexu Tijaan a ngi toog sa ndox mi koo mën a doon Seexu Tijaan a ngi toog sa ndox kon jeex laa ko bind kon jeex man moo binduma ko moo ko bind kuy weddi weddi ko Sëñ Tuubaa daa jaar tarixa Seexu Tijaan jaar tarixa Xaadiriya dajale tarixa yooyu yëpp def ko muy benn mu def ko tarixa murit loolu day dégg sama góor gu wax sa Daaru Salaam si dañu man daw ne wa kullu waliyun taxta aqdami cheikhina fa in qiila ayna qadmu qultu ahmadu wallaahi dene bépp waliyu yaa ngi doon bëgg tagu seex bu ñu laajee mooy que dana kooku mooy Ahmad sama Tijaan Sëriñ radiyallaahu taala anhu Seexu Tijaan mooy li nga wax ni kawe na kurul moom wax dëgg la maanaam daraja yi ñoo tolloowul mumul yow nit nga mën nit laa waaye bokkunu ñi taxaw fii du ñuy nit mais bokkuñu dëgg la du Mamadou nga tudd ma tudd Samba kee tudd Demba ka la Ibra dëgg la kaatee ñu nii nit dëgg la ay nit lañ waaye kurul Samba doo nit dëgg la mais loolu ci ndof la bokk wala di ko laaj bàcc bàyyi leen seen yi ngeen di def jërëjëf am na solo xam nga fu ne mujj nag ngeen baal ma ci terme bi ma bëgg a utiliser mais naa ko utiliser fu ne mujj fàkkaay yëpp di leen nokk di leen duma parce que borom Tuubaa Mbàkke parce que dañoo bëgg a taasal liggéeyu mag ñi dëgg la Alaaji Maalik kenn mënu koo taasal te li ñuy xeeb nii nag mën a taal réew de alay bàcc mais Rwanda lan moo ko taaloon mën a taal réew de mën a taal réew de bu ñu jugee naan nañ def dialogue islamo-chrétien ñu ne catholique yi amuñu benn problème déggoo fi catholique yeeg jullit ñi di classal déedéet catholique yi amuñu benn problème bu ñu xewlee woo ñu bu ñu mënee dem ñun bu ñu xewlee woo bu ñu mënee ñëw amuñu benn problème dëgg la ñun jullit ñi ñoo am problème suñu biir dëgg kii naan man tijaan laa laayeen laa murit laa lan mooy loolu lan mooy tijaan ak laayeen ak murit lan mooy loolu amul njëriñ bi dëgg la Sëriñ Tuubaa dani jaamu ji leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla sama bopp laay jaamul yàlla ñii leer na léegi nag yéen toog leen fii ndox li nga wax si laay wax ajurata waxoon na Fatima li may nekk sa bàyyi boo fi jaamu yàlla ba nga xam ne taxaw ne may di sagoon may doomu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def nga wallaay day jaamu yàlla sëñ Rasulullah mi yàlla yu ñëw ci ñun Quran aw di dinaa fi ba tànk yi di néew yi wallahi da ngay ay sa naan waaw xam yow yàlla wax digal bakk yi ñu jàpp yi ñu ko xamal nekk ma jàmm sant yàlla afala kun abdan shakura am du ma jàmm sant yàlla wallahi wala ñun ñu liggéey toll noonu jaamu yàlla yow toog fi def yàlla ba xool jël wala midi ngeen ndékki dem taxawal yi ba pare di jaxase di nga ba pare ji wala jaxase sëñ Modou Soare nee na woon man sëñ Tuubaa sama baay mais juba ma doy jub moo ma doy sëñ Babacar Si nii Alaaji Maalik Gay sama baay waaye tegu ci chariatul muhammadiya moo ma doy sëkk man Babacar Si jërëjëf am solo kon ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu wax léegi nag yow mii sol say garaam wala nga toog ci TikTok wala nga toog ci télévision ak fu ma ne kaalaw ba mel ni tan mu jombi sol sab garaam bu ñu lay jay nan laa yaay borom xam-xam ngay toog di wax yaa ngi yàq sa bopp taxamoo jërëjëf kon nag gis nga wax Mamadou nit mën naa wax ba defaru mais nit mën naa wax ba yàq amul werante tarixa tijaan bi wala bu murit wala bu laayeen wala bu xaadiriya nit mën naa wax ba defaru ci mais nit mën naa wax ba yàq ko yàqoo si parce que amul benn mbind mu mën a génne di gis sëñ Tuubaa di classe Alaaji Maalik amul fu mën a génnee Alaaji Maalik di classe sëñ Tuubaa amul fenn amul lan moo tax yow nga nekk benn vaut rien boo xam ne tekki woo dara suba ak ngoon doo dara yow ki naa représenté rien ci diine ji benn waay nga rek bu dem jëndu kaala marché Tilène wala marché Colobane sol sa faux masin toog ñu lay jëriñ nga naan maay borom xam-xam man taalibe Cheikh laa man murit laa léegi nag wooy la problème wala taalibe Cheikh géré ko boo dee murit géré ko jërëjëf mais nag bul agressé murit yi wala ngay agressé taalibe Cheikh tarixa tijaan tarixa murit benn la kenn da leen benn la ndax yàlla kese la Bambaay Maodo di Bamba ku leen di féewee juum nga la sëñ Moussa Ka waxoon jërëjëf léegi nag nekk leen fii doon ay saytaane di saytaane lépp seen kaw lay ko jërëjëf lay bàcc macha allah xam naa dañ lay bàyyi rek ñu nga tàggatoo ndax xam naa ne wax dëgg yàlla vraiment sonn nga aussi yàlla xam da ngaa xaw a tawat tax da ngaa amul nit boo xam ne dafa sonn la mu ngi sëkk bi yàlla gën a saafara baax a baax a baax lay tàggatoo la jëfal incha allah jërëjëf Mamadou xanaa di santaat yàlla bu baax a baax di leen wax ngeen ñaanalaat kii asgor pire ngi nii wallahi wa rabbul kaaba asgor pire ngi nii ñaanalaat leen ñu
suñu liggéey bii ñuy liggéey yow bi ñuy def man ak moom mu jëm kanam ba yàlla may ñu lu kawe suñu njort ba am suñu ay studio bopp su boobaa ngeen xam ne lii ñuy def dëgg la ci ñun ñëw ñu di yor rek pour am place rek billahi wallahi taalahi buñ demoon tey ba yàlla dogal ñoom ay studio ba am suñuy studio gàmm dañuy ñëw samp ko fii Tiwaawan di wane liggéeyu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu màggal jotee ñu dem bu Yoof jotee ñu dem bu feneen jotee ñu dem mais nag comme que dañoo nekk di débrouiller nii ñaanal leen ñi da ngeen ñaanal sama waa ji maa ngi ñaanal sénégalais yëpp di balu sénégalais yëpp dama xaw a nag tooy xaw a soj moo tax may wax di sëqat nii mais en tout cas encore une fois nañu bàyyi xel ci li ñu wax moom jërëjëf Alaaji Baye suñu mag ñi duñu morom macha allah nañu bàyyi xel ci li ñu wax jërëjëf salaamaaleykum ñu yàlla lay matière am di matière bi kontaan baax a baax moom moo baax rek tabarakallah ndax yow dafa moom nit ki mënoo joxe loolu fa ci lay wax ci nit ki lu joxe da nga ko am waaye mënoo joxe mukk lu amul wax sa mbaax waaye yokk sa mbaax dara sa mbaax googu moom ci moom nekk ndax albiru la yub la mbaaxi du ràpp dafa moom mooy ya tabaraka moom yàlla si baax moom yàlla si tabe moom yàlla si yiw yàlla nga rafet rek tabarakallah li nga xam ne moom la sumb nii yàlla ku mu dem nekk télévision bu gën a kay si réew mi ay studio daraja su laay seen yàlla alfani génn kon kun di ko sal ci Mek Info TV incha allah taala di leen ñaan jàpp di sàkku si yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf jërëjëf Mamadou